Hi and welcome to your English class. Tey ñu fas yéene gis nu ñuy waxee jëf ju teew maanaam simple present. Ngir loolu dañuy soxla jëfandikoo lu ñuy woowee verb. Kon ñu leeral tuuti luy verb ngir gën a yombal sunu njàng. Nañu jël wax ji ci olof. Damay dawal oto. Wala nga ne Sàmba dafay dawal oto. Ñoom dañuy dawal oto. Wax ji yépp lañuy woowee sentence. Ci français mooy phrase. Wax yi bu ci nekk dafa am nu mu tudd ci anglais. Baat bi wane jëf ji fii mu nekk dawal moom lañuy woowee verb. Kiy jëf-jëf ji mooy subject. Li ci topp mooy complement. Kon wax boo gis subject lay doon nga teg ci verb nga teg ci complement. Yenn saay mën na bañ a am complement comme boo nee damay lekk donte waxoo li ngay lekk wax ji jub na kon am nga sentence. Xeetu jàng bi lañuy woowee grammar. Léegi ñu dellu siwaat ci anglais ci sunu jàngum tey present simple nañu jël verbe bi di drive mooy firi dawal ci wolof. Léegi nañ ko jëfandikoo ci present simple mooy ci jëf ju teew. soo bëggee wax damay dawal mooy I drive. Yow dangay dawal wala yéen da ngeen di dawal you drive. Moom mu jigéen dafay dawal she drives. Moom mu góor dafay dawal he drives. Ñun mu nekk we drive. Ñoom they drive. Soo bëggoon wax oto lañuy dawal danga ci yokk a car. Soo bëggoon wax oto bu mag lañuy dawal dangay wax a lorry. Moo lay jox I drive a lorry. You drive a lorry. She drives a lorry. ba mu jeex. Kon dangay gis ci simple present dangay jël subject bi nga teg ci verb bi nga teg ci complement bi ba mu des he, she ak it. Loolu dangay yokk sa ci moo tax dangay gis fépp dañoo wax subject bi teg ci drive waaye bu ñëwee ci she, he ak it dañuy wax drives. Noppalul tuuti ñu dellu si ak beneen verb. Léegi nañu jël verb bi di eat muy lekk ci wolof. Soo ko bëggee def au present simple daf lay jox I eat, you eat, she eats, he eats, it eats, we eat, they eat. Léegi jëlal verb bi nekk book a room. Book mooy jël wala réserver. Room mooy néeg. Kon book a room mooy firi jël néeg ci hôtel. Jëfandikoo li ñu gis léegi nga wax damay jël néeg, dangay jël néeg, moom dafay jël néeg, ñun dañuy jël néeg, ñoom dañuy jël néeg. Ba ci kanam tuuti ñu yeggali. Tontu yi mooy I book a room, you book a room, she books a room, he books a room, we book a room, they book a room. Li ñu gis mooy affirmative form mooy wax lu nekk. Léegi ñu gis nu ñuy laajte ci present simple maanaam nu ñuy waxee ndax damay dawal ndax dangay dawal ba mu jeex. Soo bëggee laajte ci present simple dangay jël do nga teg ci affirmative form bi nga amoon sànq. Kon ndax damay dawal moo lay jox
do I drive ndax yow dangay dawal moo lay jox do you drive ndax moom mu góor day dawal does he drive ndax moom mu jigéen day dawal does she drive ndax ñun dañuy dawal do we drive ndax ñoom dañuy dawal do they drive dangay gis ne fépp do ngay am nga teg ci affirmative form ba mu des she he ak it foofu do dafay nekk does léegi fexeel nga laaj ndax damay lekk ndax yow wala yéen da ngeen di lekk ndax moom dafay lekk ndax ñun dañuy lekk ndax yéen da ngeen di lekk ma dellu si tontu yi mooy do I eat do you eat does she eat does he eat does it eat do we eat do they eat li moo nekkoon question form léegi ñu gis nu ñuy waxee lu nekkul mooy negative form soo bëggee wax duma dawal mooy I don't drive yow doo dawal wala yéen du ngeen dawal you don't drive moom mu góor he doesn't drive moom mu jigéen she doesn't drive ñun we don't drive ñoom they don't drive kon gis nga ne dangay jël subject bi nga teg ci don't nga teg ci verbe bi nga teg ci complement bi bu la neexee waaye su dee he she ak it soo jëlee subject bi doesn't nga ciy teg wante doo ci teg don't ñu fàttali ne don't ak do not ñoo yem doesn't ak does not ñoo yem yu njëkk yi ñooy contracted form yu mujj yi ñooy full form léegi fexeel nga waxaat duma dawal yow doo dawal moom du dawal ñun duñu dawal yéen du ngeen dawal dégluwaatal jàngale bi soo ko soxlaa fii la sunu jàngale tey bi yem beneen yoon dinañ ñëw ci ni ñuy waxee li nga mën ak li nga mënul aboneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.